asalaamaaleykum man mbégte gi ma fanaanoo xëye ko yàlla naa ko yendoo mbégte gi ma fanaanoo xëye ko yàlla naa ko yendoo te yàlla tasaare ko Sénégal bég naa kontaan naa delloo lépp borom bi rek ndax yàlla day karim la de yàlla karim la xam nga di wër ay mbir ay at toog si wéetaay borom bi indi la lépp sant naa yàlla de ndax lii du siru yaasin day pour naa ko fu ne waaye si wéetaay bi laa ko amee siru yaasin lu may wuteeti leneen lan lay wuteeti leneen suur baar yu yaa baar yu mbóot ba sa ne si wéetaay bi la ma ko doon xamale yaa baar yu lu doy waar de asmawul baxtati si wéetaay bi lañ ko joxe asmawul baxtati de basxaaniya si wéetaay bi laa ko amee man lu may wuteeti leneen lu ma doon wër si wàllu kaaraange borom bi jox na ma ko lenn si mbootum faj borom bi jox na ko ba joxaale ma secret bu doy waar si Faatiha si wàllu faj jàngoro yu tëy man lan laa doyati leneen lu muy wërati xanaa toog rek jaamu borom bi toog rek di ñaan yàlla yaatal ko si réew mi yëpp yaatal ko si àddina bi te nag borom bi wanoon na ma ko de nee na ma woon day sa xam-xam day dana dem ba tasaaroo de wër àddina bi te loolu feeñ na tey te ba ma koy wax yàgg na kon li ma leen doon wax rek nañu delloo lépp ki am kàttan tey kàttanal muy borom bi tey wax amin fu ñu toll alhamdulilah ndax nag ki jara sant mooy borom bi yàlla nag na yàlla defar xol beeg jëf ji duñ si def lu ñaaw duñ ko si wax yàlla na ñëpp jariñu si ñëpp nag lañ wax na si ñëpp jariñu ndax ñun ñëpp lañ am ñëpp ñu doy ñëpp lañu wóolu ku ñu wóolu nag yaa sonn ndaa wax yaa war a góorgóorlu ba loolu ñu la wóoloo yaakaareel la ko ñu koy fekk si yow kon ñu ngi gërëm ñëpp nag di ñaan fu ñu toll yàlla dooli dal ak wér si réew mi yàggatul incha allah te ngeen dunde yaakaar na te am yaakaar yàlla day noppi na la jaajëf